xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougar Diouf di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko mooy soutenir rébellion bi ca Casamance li ni mel daal dinay sabab ñu daal di koy convoqué tey ci biir cybercriminalité coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Bougar Diouf dafa amal ak publication ci Facebook ne day daal di tontu Waly Diouf Bodian ak kii di Akhenaton c'est li ni mel kii di Bougar Diouf ne Waly Diouf Bodian na daal di xam que ne réewu Sénégal am patronat bu timide moom moo gën mu daal di am akub rébellion bu dynamique. waaye tamit kii di Bougar Diouf daal di wéyal ne kii di Akhenaton na daal di wax premier ministre bii di Ousmane Sonko mu daal di sàkku ci rebelle yi ñu bàyyi armes yu ñuy jëndee ca Turquie ak armes yu ñuy jëndee ca biir Paris. waaye tamit ne lu régime bu bees bi jëlee ki ñu dippee général Souleymane Kandé ci réewu Sénégal daal di koy affecté ca Inde ne loolee dañ ko daal di amal ngir gën a daal di dooleel rébellion ba ca Casamance. ne tamit premier ministre bii di Ousmane Sonko sàkk woon na daal di tase ci benn réunion boo xam ne da doon jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak généraux yu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko na daal di xam que ne réunion boobee amu ca place. donc ne lu war premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy mu daal di yem ci place am te tamit mu daal di wax rebelle yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñooñee daal di arrêté seen trafic d'armes bi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci réewu Sénégal. kii di Bougar Diouf nag ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee bañ daal di koy jébbal ak convocation tey ci biir cybercriminalité bindaat na beneen post Facebook di sàkku ci politiciens yu nekk ci réewu Sénégal ci société civile bi ci mouvement Y'en a marre ak vrais patriotes yi ngir tey ñu ñëw daal di koy soutenir ndax ne moom lu muy xeexal weesu na jëmmam ne réewu Sénégal lay daal di xeexal te ne képp ku bëgg a menacer jàmm gu ñu am par la force dina la daal di attaquer. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.